وبسميعا كلنا بلا سميع لك الخطاب يا خليف يا مجيب لمنه يمين كل مهيب يا مطلات المستقيم الخبلا وبه يعبدنا من خبلا يا ربنا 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 اليمن واليسر وخير ساكتي وخير ذكر أبدا بمادتي أصبح كل ذكر الأعداء أصبح كل ذكر الأعداء الملك الكرم الملتهدى فسعيد بالقرآن من بدء فسعيد بالقرآن من بدء فسعيد بالقرآن من بدء مجد ما يديم غير سادته مجد ما يديم غير سادته لأنه يالف ولك سيطانه تقول نكو شيخ بما في الجنان يلا في يلا باي شيخ سيده ومي سقدي بوكي ما أمنم له أمين آمين للأمين درجة صلنا أمنين يا ربنا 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 يا ولد كجدير يوم دار بيتو سرينجوبا بندارم يمتقى للمتقى وجاب في سبيلا نسرين شمال المرأة قبل سما يعود في المدينة الله تجد المدينة gay mu ñoo bàyyi aldi nag mu ñu xam na dal dafa tàngoor ñu ngi sant rek naka coono yi alhamdulilah dinaa laa gis def leen ni ñu magal maam Cheikh Ibrahima Mbacke jàmbaar ji Bamba ko jox mi ndum loxo naan ko Cheikh ma ndumbe tasal ma say morom jàmbaar nga tool bi yaa ko moom jaxaari baykat bi wàcc nga Cheikh ma ndumbe bay na xur bay na joor Seexal Seexi Mbàkke Kajoor jàmbaar ji yow sawar wa booyul Cheikh ma ndumbe jar nga siyaare tey ji ma way bani tareet maami Cheikh Ibrahima Mbacke yaa nu def antal pareet Cheikh ma ndumbe yaa fa bi xam-xam yi suureet ci suma xol ci xarnu bi o ma maqaama di la woo waaye bur yi ñoo ma woo ni ma yow daal sama tante bul woo soo lan la ñu xarnu bi boo joxoon loolu yoroon ay Mbacke du tulle la mu defoon xanaa yeboon yéen man sax ñu laa xam-xam bi